asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv. ñu ngi woon ci téere bii ñu wax nuurul yaqin yi jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag mooy ay jikkoom dañuy wax sama iluhu moom la ñu jàng tey. bismillahi rahmaani rahim. wa ama xuluqu ay jikkoom moom sallallahu alayhi wa sallam fil wafaay bu dee ci matal kóllëre wa xosnil ahdi ak rafetu kóllërante wa silatu rahim ak jokk bokk fo réwee solo nañ an abdullahi ibna abila hamsa i xaal mu ne am na bis bàyyatuma jaayanteeg annabi sallallahu alayhi wa sallam bi bayin benn jaay dafa am lu ma ñuy jaayante maa moom am lu ma ko deseel xabla an yubi asa boobu yónneeguñ ko de wa baqiyat lahu baqiyatun ma am lu ma ko war a jox fa waatuhu ma jox ko rendez-vous an aatiyahu bi ne danaa ko indil fi makaanihi pala sàngam fa nasiitu ma fàtte ko abdullah ibnu abil hamsa mooy wax nee na ma fàtte ko suma zakar topp ma fàttaliku ne man joxoon naa yonent bi alayhi salaam rendez-vous baada salaasin ginnaaw ñett fan laa ko door a fàttaliku fa jiitu ma daw ñëw gaaw fa isaan rek ba ma ñëwee huwa fi makaan yi ma ngi ci place ba di ma xaar fa xaal man ma yaa fata yow itam yow xale bu góor bi laqad saxaxta alayhi sonal nga ma de parce que man ana huna maa ngi fii mundu salaasin depuis ñetti fan antasar ko di la xaar ak gore seetal lii rek ngir bañ a fausse rendez-vous wa kaana nekkoon isa oti buñ ko masaana indil bi hadiyatin benn cadeau xaal day wax izhabu biha yóbbu leen ko ila bayti fulanatin dem leen nga jox ko kër diw soxna diw fa innaha soxna soosu kaana nekkoon sadiqatan li xadijata xaritu xadijata la woon. innaha kaanat soxna soosu moom tuhibbu xadijata dafa bëggoon xadija dem leen nga joxal ma ko lii seetal lii aka am kóllëre. wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yesul daan jokk zawi rahimihi ay mbokkam daana dox ci mbokk gi di dundal mbokk gi yor pusam di ñaw mbokk gi min ghayri an yusirahum du tax nag dégg mu daan neen di nag di leen gën a laate ala man huwa afdalu minhum fekk ñu baax nag mu jël ay mbokkam teg nañ ci kaw daawu ko def waaye fonk na ay mbokkam lool fonk képp ku baax daawul jël ay mbokkam teg leen ci kaw ñeneen ñi jàpp ne ay mbokkam ñoo leen gën. wafada alayhi wafdun am na bis délégation dikkal ko fa qaama yaxdimu mu jug di leen liggéeyal bis nafsi moom ci boppam di leen indil ndox ñu naan tàggale leen saay ñu naan indi nga naay fa qaala lahu ashaabuhu ay sahaabam ne ko nahnu nag fii ka yow sang bàyyi ñu defal la lii fa qaala mu ne déet innahum kaanu ñoom nekkoon nañ mukrimiina li ashaabina ñi dañ doon teral suñuy àndandoo moo tax fa wa inni uhibbu an ukaafihum dama leen bëgg dégg nga delloo njukkal moo tax may dox ni di leen liggéeyal. wa fii xadisi xadijat am na benn hadisu xadija ba mu jógee ci xuntima am lu gis lu ko jàqal dégg nga xadijat ne ko déet ab sër bégal fa wallahi laa yuxzika allahu abadan yàlla du la mas a gàcceel. innaka la tasilu rahima yow da ngay jokk bokk wa taxmilu nga kàll lu diis yaa ko nangoo gàddu wa tuksibul maadooma nga xiirtal nit ñi di leen fàggu loolu amul woon jokk bokk def da nga bëggante yu bari yaa ko fi indi. wa taqri dayfa ngay berndal gan loo am teral ko wa tuinu ala nawaibil xaqi tolof yi nga am tolof yi am nga xam ne mënta ñàkk am te noonu lay demee bu ñëwee nga dal xelu nit ñi defal leen. wa ama tawaaduhu toroxlam wàcc boppam moom alayhi salaam ala ulwi mansibi ànd ak kawek darajaam yëpp wa rifaati rubatihi ak yëkkati ko martabaam yëpp du tee fakkaan nekkoon asad naas tawaaduan gënoon a mën a toroxlu ci nit ñi wàcc boppam. wa aadamuhum kibran ak rëy amu ci woon dara wa xasbuka annahu xuyira xanaa doy na sëkk yow nga gis ne moom dañ koo tànnal woon bayna an yakuna nabiyan malikan bu ko neexee mu nekk yonent nekk buur comme yonent yàlla Suleymaan aw nabiyan abdan wala mu nekk di yonent bu simple kese jaam bu simple faxtaara mu tànn an yakuna nabiyan abdan nekk yonent boo xam ne nekk jaam bu simple bañ a nekk buur seetal lii. wa xaraja am na bés mu génn moom alayhi salaam maratan bés ala ashaabi yi ñëw ci ay sahabaam mutawakkian boobu mi ngi sukkuta ala asan ci aw yet fa qaamulu ñu jóg gàttandu ko fa qaal mun déet laa taqumu bu leen jóg kama taqumu comme ni ñu jige al ajam yi
yu azimu di màggal baadum ñenn ñi baada ña ca des ko defee ñooñ ñiy màggal ñu yëg seen bopp bu leen def loolu waxaale innama ana abdun jaam laa akulu kama yakulul abdu damay lekk noom ni jaam di lekkee wa ajlisu kama yajlisul abdu comme ni jaam di toogee noonu laay toogee wa kaani yarkabul ximaara moom daane war mbaam moom alayhi salaam ba pare wa yurdi fu xalfuhu war mbaam toog keneen ci ginnaaw wa yaudul masakina daane seeti miskin yi xewul woon kenn wayu jaalisul faqara ñi nga xam ne ñoo ñàkk ndeysaan seen loxo jotul seen ginnaaw dañ ñëw di toogandoo ak ñoom wa yujibu daawatal abdi même jaam ci boppam bu ko wooyee invité ko dina ko wuy ji wa yajlisu bayna ashaabihi da daan toog ci diggante ay sahabaam muxtalitan bihim jaxasoo ak ñoom haysuma intaha bihi al majlisu bu ñëwee bu fekk leen ñu toog fu jataa bu yem foofu lay toog wala du wax kenn jóg leen ma toog foofa lu jàll sa lay toog ak rafet jikko wa qaala sallallahu alayhi wa sallam laa tatruni bu leen ma jey kama atrat an nasara comme ni karace yi jeyee ibna maryama yonti yàlla isa naan ko yow doomu yàlla nga bu leen ma wax loolu di innama ana abdun man jaam kese la fa xooloo nee leen muhammad abdullahi jaamu yàlla la wa rasuluhu ndawul yàlla la wa hajji aj na moom alayhi salaam aji na makka ala rahlin rasin teggu ràpp ndeysaan moom la war teg ci gilem gi wa ali dar nekk ci lu dul xatifatun benn mbàjj bu simple mbàjj boo xam ne maatu saawi arbaati darahima quelque ñeenti dërëm kese lay jar mbàjj bu simple moom la teg ci teggi ndeysaan fa qaala allahuma ijaalhu yàlla na nga def sama aj gii xajjan muy aj goo xam ne laa riyaun fihi wala sumaatun amul ngistal amul ndéggital haza li lépp nag te kat waxat futihat alayhi al ardu ubbil nañ ko adduna bi pourtant wa ahda fi hajjihi haza ajam gi yóbbu na ci hëdiye boo xam ne ba ñu rey ci màkk mi at badana téeméeri gi la mu mag wala ma futihat alayhi màkk bañ ko ubbilee màkk mu dugg wa daxala mu dugg màkk bi jësir muslimin ànd ak arme jullit yi arme bu bëri ta dafa sëggal raso boppam ala rahli teg ko ci kaw teggim toogoon hatta kaada yamasu xaadimatahu ba nga xam ne dégg nga jëbi mi nga laal catu teg bi yépp te waa du anillahi taala pour toroxlul yàlla suufeel boppam wa an abi hurayrata jël nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu xaala daxaltu am na bés ma dugg a sooxa marché ma annabi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fastara mu daal di jënd sarawele benn tubéy wa xaala mu daal di wax lil waasi ne ko doon peese pour njëggi fayeeku mu nekk zin wa arji peesel bu baax de bu ma rus rek tax ngay jël lu manqué na mat sëkk li ngay jël waaw li nga may fayeeku na mat sëkk su ma xaala fa wasaba ila yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam léegi waa ji nag ba mu yigée ni yonent bi alayhi salaam mooy jënd nii mu ñëw rek tëb yu qabiluha di foon yeddoxoo loxo yonent bi fa jas ba mu daal di ñod yeddoxoo loxom nanguwul loolu waxaal mu ne haza li tafaaluhu al ajimu bi mulukiha lii ajami ñoo ko def seeni buur ko def seeni buur yëg seen bopp walas bi malik mi ne man duma buur innama ana rajulun minkum nit simple laa ko bokk ci yéen su ma axas sarawil to mu daal di jëy tub dégg nga daal di jël tubay jëm jënd nag fa zahabtu li ahmilahu abu hurayra nee na ma dem pour jël ko pour yoral ko ko fa xaal mu ne ma déet saahibu say ki moom yëfam a xaq bi say moo gën a yelli ci yëfam an yaxmilahu mu yoral ko boppam bàyyi ma yoral ko sama bopp maa ko jënd wa ama adaluhu maandu tem nag moom alayhi salaam wa amaanatu ak wóor gi mu wóor waaye foto fegu gi mu fegu ay caaxaan lu jëm ci may yàlla waxu ci dara wa sadqu lahjati ak dëggu waxam lépp lu mu wax dëgg la fa kaa nekkoon na mën a naasi ki gënoon a am kóolute ki gënoon a wóor ci nit ñi moo doon yonent bi alayhi salaam wa aadala naasi mooy ki gënoon a maandu ci nit ñi wa aafa naasi gi gën a fegu ay caaxaan waxu ci dara wa asdaqahum lahjatan mooy ki gënoon dëggu wax lu mu wax dëgg la munzu kaane dépp mu dégg nga gane àdduna ba ne mu demee lépp i'tarafa lahu bi zalika mais loolu sax nangul na ko mu xaaluuhu ñi ko noonu woon ñi woote woon ak moom jiw ak moom wa aadafa ak noonam nanguloon nañ ko loolu ndax wa kaan nekkoon yu sama ñu ngi ko tudde woon xam la nubuwati avant yàlla di ko yónne al amina seetal li al amin boobu yàlla yónnee ko luñ am di ko dénk wa qad qaddamna zalika loolu waxoon nañ ko fii siirat yi ci jaar-jaaram moom alayhi salaam xabla nubuwa amaay borom bi di ko yónnee fil hadis anhu jël nañ ci moom benn hadis mu ne maa lamastu yadda ñeneen yonent bi alayhi salaam
benn saxaaba wax ni maa lamasat yaduhu yadda imraatin loxo yonent bi alayhi salaam musul laal loxo jigéen xattu laa yem li ko riqaa boo xam ne lewu ko soxnaam wala jaamam bu jigéen kese waaye bu dul loolu musul laal loxo benn jigéen loxoom. xaala wax na abul abbas al mubarid nee na xasama kisra waa kisra dañuy séddal ayaamu seeni fan fa xaal ñu ne tey yow mu riixi bu ngelawee yasluhu li naw mi da ngay tëdd nga nelaw wa yowmul xaymi bu xiinee li saydi nga dem rëbbi way yowmul matari bu tawee nag li lëfi pour toog noos suusar bi ak naan ñoom loolu la ñu wax wa yowmul sams bu naajee lil xawaaji nga dem dox say soxla walakin nabi na waaye sunu yonente alayhi salaam jazaa nahaarahu moom dafa séddale bëccëgam salaasata ajzaan ñetti xaaj jus an lillahi benn xaaj bi pour yàlla kese mu wéet ak boromam wa jus an li ahlihi beneen xaaj mu wéet ak njabootam wa jus an li nafsi benn xaaj bi nag pour boppam la. léegi nag su ma jasa ak jus ahoo xaaj bi nga xam ne pour boppam mu daal di koy xaaja baynahu wa bayna naas diggante ak nit ñi ndeysaan moo tax jëfewul woon a gis ku bëgg gis rek da nga koy gis ndeysaan fakkaan ne kon yesti doon dimbali ko bil xaasati ci ñenn ñi alal aama bu fekkee am na mbooloo mu nekk ci loo xam ne du noonu day tànn ay gaay ne dem leen nga waxtaan ak ñoom ndeysaan ñu dem waxtaan ak ñoom bu fekkee lañ nekkoon du noonu ñu génn ci bu dee noona ñu continuer góorgóorlu bu yàqul daan wax ablixu xaajata man laa yastatiu iblaaxi aajo ko xam ne soxla na ma te mënta agsi ci man na ngeen ko jàppale mu ñëw ci man fay noonu ndaxte kat nee na man ablaxa xaajata man laa yastatiu iblaaxaha képp ku jotal aajo ko xam ne mën amul possibilité pour jotale aajo boobu ci kam ko bëgg a jotale yow nga jàppale ko ba mu joti ca amanahu llahu yawmal fazi al akbar yàlla dana ko jox sécurité bés ba nga xam ne tiitaange bu mag ma ñëw na bis yawmal xiyaam wa kaan nekkoon moom alayhi salaam laa yaqus ahadan bi zanbi ahadin daawul mbugal kenn ci bakkaaru keneen wala yusaddiqu ahadan ala ahadin daawul dëggal kenn contre keneen déedéet que da ngay nekk ci dëgg rek mu dëggal la nekkoo ci dëgg du la dëggal wa amma waqaaroo respect ma nag moom respect jox ñëpp cër alayhi salaam wa samta ak noppeem wa tu addatu ak teem mu rooto ak mbañum rusam am na lu muy jombale boppam am na lu muy rus wa xuslu hadihi ak ni mu rafetu ni mu naan gindee nit teg ko ci siraatul mustaqim fa kaana moom nekkoon na alayhi salaam aw xaranaas ki ëpp respect ci nit ñi ki ëpp respect fi majlisi ci jotaayam fu mu toog day am respect la yakaadu yaxruju shay'an min atrafi daawul génne dara ci ay cëram wa kaana iza jalasa bu ma saan toog ihtaba bi yadayhi day toog sukk en tant que en même temps kilifa ku tali mu waaye day sukk de wa kazalika kaana aksaru julusihi muhtabiyan li ëpp ci ay jotaayam daan toog mu sukk wa kaana kasira sukkati daana noppi lu bari la yatakallamu fi xayri xaaja daawul wax mukk lu wax dafa jot yuridu amman takallama bi xayri jamil ku wax loo xam ne wax ja jagul tegul ci yoon da lay dumooy ndeysaan wa kaana kalaamuhu faslan la fudul waxam yëpp wax ju fasaha ju am njariñ lay doon waaye du waxi caaxaande wala taxsir te bu waxee ndeysaan day jotal wax ji ba ñëpp jariñoo ko wa kaana dahiku ashaabihi reey ay sahabaam indahu ci peggam atabassum dañ daan muuñ mais daawuñ xaqataay ci kanamam de taw xiiran loo ngir respecté ko waxti daan bi ak roy ci moom parce que mosoo xaqataay majlisoo jataayam majlisu xilmin jataayu lewet la wa xaya in jataayu kersa la wa xayrin jataayu yiw wa amaanatin jataayu kóolute waaw kóolute ndeysaan ku fa toog da nga am kóolute doo am dara looy tiit dafa jële lulul yiw kersa ak lewet laa turfa'u fihi al aswaatu jataayam kenn daw fu yëkkati kàddu yi de wala tubanu fihi al huramu kenn daawuñu fa xotti ormay kenn iza takallama bu masaana wax atrax day sëgg jula saxuñu toog ak moom ka annama ru'usihim at-tayr dafa mel ni picc moo tong seen bopp yi mu ñu bañ mu naaw ñu ne tekk ndeysaan wa kaana ibnu abi haala ku jox ibnu abi haala nee na kaana sukutuhu noppeem sallallahu alayhi wa sallam ala arba ñeent moo tax mu daan noppi ala xilmin parce que dafa lewet lu wax rek mu yëkkati kàddoom tontu daal di da nga jàmbat déedéet wala xasara ak moytu mi ngi ragal wax dara loo xam ne rek mën na indi leneen wa taqdir day calcul door a wax wa tafakkur xalaat door a wax moo tax waxam bariwul woon wa qaalat wax na aïsatu radiallahu anha kaana sallallahu alayhi wa sallam yuhaddisu hadisan daana waxtaan woo xam ne law addahu al aadul asaw
fekk benn waaye di compter baat yi mën na ko compter xam ñaata baat la daawul xaabaabal ba ëpp wa kaana yuhibbu tayyiba ku bëggoon parfum la wa raihatal hasanatu xet gu neex da ko bëggoon wa yastamiluhuma mu daan jëfandikoo parfum ak xet gu neex kasir lu bëri daan ko jëfandikoo wa yaxuddu alayhima mu ci soññ nit ñi pour ñu koy jëfandikoo min muraati bu doon bañum rusum nag parce que nit ki toujours am na lu muy bañ ak lu muy jombale boppam ak lu muy seet bokk na ci moom alayhi salaam mbañum rusam nahyuhu ani nafqi dafa tere bu kenn ëf fi taami ñam bi tàng na nga naan na koy ëf wa sarabi naan gi tàng na nga di ko ëf déedéet wala amru bil akli mimma yeli ba par daana déglu ne koy lekk na nga lekk sa kanam bu bokk ay nit di yóotu digg ndab la de wala nga di ca commencé wala amru bi siwaake daana déglu soccu wa inqa il barajimi wa rawajibi mooy articulation lem-lem yi nekk ci diggante baaraam yi nit ki te xam nga loolu comme dafa roqee wala mu nañ koy nemmeeku di ko raxas ba mu set mu bañ a am benn tilim min zahir kafi mooy dégg nga lem-lem yi nekk ci ginnaaw baaraam yi bu baatina ak biir bi yëpp neen na ngeen koy nemmeeku dégg nga bu kenn say loxo bu ñu am tilim bu ñu am ay microbe dégg nga bu mu am dara lu salte loolu la daan déggal saxaaba yi dégg nga ñi mu dundaloon bàyyi ko fi ñëpp di ko jëfandikoo lépp di yiwu moom sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullah